non da nga may boo may laaj defe naa da nga may laaj beaucoup plus en tant que chroniqueur. parce que ku xam quartier général xam jàkkaarloo xam ni quand même dama ci participer comme chroniqueur. di wax que vraiment c'est li ma jot ci feedback bëri na. ñu bëri ñi ngi may interpeller coow li bëri na effectivement émission bu def tolle la. mais ku xam jàkkaarloo. xam ne luñ ci mënti wax émission boo xam ne la depuis 10 ans mu ngi fi. et c'est un rendez-vous boo xam ne Sénégalais yi d'ici et d'ailleurs ñëpp ñoo koy seetaan. émission bu am solo am solo ñun ñu nekk si. donc dayo boobu mu am bu ci dara amee rek da ngay gis que ni dafay am coow lu rëy. donc coow li nag je dis que c'est regrettable parce que mënoon na ñàkk. parce que man képp ku xam ki nga xam ne moom moo sos groupe Futurs Médias mu tudd Youssou Ndour. kooku mooy monsieur Pat. kooku ku ne wax na ko lu nekk ku ne saaga na ko ku ne def na ko dara kenn mësu ko dégg mu tontu. donc ku mel noonu xam nga du créer dara pour que muy am ay coow yu mel nii. léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci émission bi nga xam ne jàkkaarloo muy man muy Malal muy Abdoulaye Der muy Badara Gadiaga képp rek en premier yow sa bopp tu es responsable de tes positions et de tes propos. man li may wax man la engagé lii Badara di wax moom la engagé moom lay njëkk a engagé parce que effectivement damay bañ ñu foog ni engagé wul chaîne bi parce que fii lañ koy defee donc képp ku wax rek daal maanaam sa avis yow la engagé te man de yàgg naa ci émission bi trop maa fi gën a yàgg ñooñu ñëpp fi lañ ma fekk te je pense que kenn mësul dégg ma manqué de respect nit wala ma saaga nit mën nañu wax ba dënn yi jóg ñu bañ a d'accord dans la contradiction mais dans le respect respect nag ci boor bu mu mënti nekk dañ ko war a di joxante mais di nangunte parce que bu boobaa dinañu mën a wax lu ñu xalaat te kenn du dépasser sa morom. les institutions il faut les respecter nos dirigeants il faut les respecter même les personnes lambda nit da nga koy respecter ku ne na respecter sa morom parce que yàggu rek barki démb dégg nga ñun saaga nañ ñu fi sax yàlla xam ne dañu nekk ci dëj am na suñu bàyyi boobu yàlla na suuf sedd ci kawam dégg nga nit génn sax vraiment wax borom kër gi wax ñu ñun man nag keneen ak keneen chaîne beeg yëpp traité nañu de tous les noms d'oiseaux déggoo kenn tontu donc da ngay gis que rek ni vraiment ñun am nañu esprit bu ñuy demee te loolu dañ ñu ko inculqué ba nga xam ne boo buggee sax man bi ma buggee sax tontu borom kër gi si boppam moo la ne moo ma naan buuba loolu jaru ko donc ñu siy sant yàlla bu baax di wax que ni nañu am esprit de dépassement nañu respectante on a un état qu'on doit respecter qui doit nous respecter aussi mais dans la contradiction nit ñi il faut qu'on se respecte donc képp ku lu waay wax muy ku ñëw invité wala muy ñu chroniqueur wala ku nekk rek ta position yow la incombré en premier avant muy ñu ci joxoñ loxo chaîne bi wala télé bi wala groupe bi c'est pas évident c'est une émission en direct où il peut se passer des choses il faut l'admettre mais je pense que lépp lu mënti am rek nañu delloo si waat ci ay raisons teg ay arguments kii mën na bañ a d'accord kële mën a bañ a d'accord mais ñu def ko dans les règles de l'art dans le respect mutuel loolu moo am solo mais pas-pas bi nit ñi am ci émission bi moo tax dara lu ci amee rek coow day am mais képp ku xam encore une fois la philosophie de GFM c'est pas de manquer de respect aux gens ou de se faire manquer de respect bu ñu waxee sax ñun moom grave mën nañu accepter que loolu la ñu yàlla sédde ñuy jéggale di jël hauteur mais aussi dañuy ñaan ñëpp rek ku nekk rek na nga respecter sa morom ba nga xam ne kenn du yàqal kenn te kenn du waxal kenn loo xam ne ëllëg mën na ko gaañ wala mën na ko metti parce que l'objectif c'est pas de wax nit lu leen metti wala ñu lay delloo lu ñu metti l'objectif c'est de poser le débat ci kaw table bi ku ne joxe say argument sénégalais yi du juger lan moo leen doy loolu moo am solo donc voilà ca kaw ca kanam Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar vraiment yàlla na jàmm yàgg ci weeru koor bi nañu tàppe xol yi and we move on maanaam ñu avancer. Merci beaucoup.